أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل من والاه bokki ñu ngi leen di nuyu bislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fas yéene ñëw ak yéen ci dénkaane borom Tuubaa jële ko ci téereb sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim ñaan sunu borom may ko ak wér ak mucc ak fan wu gudd te yéeneem ci liggéey borom Tuubaa bi mu àggale ko fu kawe njort téeram bi mu tuddee waxtaani sëriñ Tuubaa wala tom borom Tuubaa ba tey ci lañu nekk fas yéene indi tey waxi sëriñ bi ci ku ko bañ subhanahu wa huwa alkarim wal hamid wa kullu man lam yahwani fa huwa kamid sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ku ma yaakaare àdduna jaaxaluma ndax saa borom jox na ma ko ba mu doy sëkk ku ko fi wut si am ko ku ma yaakaare ëllëg itam jaaxaluma ndax mënal naa ko fa lu ne lu kawe njortam ki ma jaaxal moo di ki nga xam ne ni ma yàlla def neexu ko wér na lool li tax mu koy jaaxal moo di yërmandeem ju bari moom sëñ bi ci xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu ma saa wax sëriñ Basiru radiyallahu taala anhu biig de dañu ma doon wan allahul mahfuus mooy aliwa ja nga xam ne fa la sunu borom di dajale mbir yëpp li nga xam ne dara mënu koo tuxal fa lay ne fa la koy bind wala fa la koy saxal sëriñ bi nee na nag bi ko boromam wanee allahul mahfuus mu gis ca saqiya man lam yahwaka mel ne sunu borom dane ko texee ku la bañ saxal naa ko fii ma laaj ko saa borom mu ne ma ne ko ndax mën naa ko bind mu ne ma waaw wér na lool xëy na moo waral mu bind saqaa u man lam yahwani qad kutiba fii lawxika alladi yufidul kutuba ba tey moom sëriñ bi nee na aktubu naaqilam min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin yàlla na nu yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu masa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu